waa nijaay yow foo nekk ba heure bi waay maa ngi nii kër chef de quartier dinki diw ak xaali ñoo doon histoire bu metti sax ii ndumbe nu mu def ba xam restaurant chinois bi yow hey mais ndumbe doo bàyyi xel yi ngay sànni borom restaurant bi chinois la de karaté kaala da lay rey ndumbe je te préviens arrête de lancer des cailloux yéen waa koñ bi yéen laay waxal yéen a ngi may dégg góor jigéen mag ndaw sama jabar ndumbe dafa tëj buntu bi ne duma dugg ci biir kër gi maa ngi nii ci mbedd bi laa fanaan acca daw leen ngeen wax ko seen waajur ñëw dimbali ma daw leen acca tasaara leen ko ci koñ bi yàq leen deram amee ndumbe doom may ma dugg sangu sax costume bi dem ba tey sanguwuma dinaa ñor de kuuru rof ndumbe Saint-Valentin moo tax nga génneel ma kuur naan duma dugg sama kër mais Sénégal kañ la ñuy wax ci violence faite aux hommes nag allo xaali mon ami ñëwal sama kër léegi dama la soxla loo gaaw xeeb naa ko si mbedd bi laa fanaan nag gaawal waa alaaji suluxu lu xew mbaa jàmm la xaali ndumbe moo tëj buntu kër gi ne duma fi dugg maa ngi nii si mbedd bi laa fanaan way alaaji suluxu kii kuur la yore de waaw gis naa ko kuuru rof way gisoo tus man ma gis naa ko kii yorul kuur simple de kuuru bayfaal la yor waaye xaali may ma jàmm dama la woo pour nga dimbali ma woo ma la pour nga tiital ma mais alaaji suluxu est-ce que gis nga sër bu gàtt bi ndumbe woddoo waaye gis naa ko kay paañ kurtu bi voilà est-ce que xam nga ni jigéenu njaago jola séeréer ba ci sosé xeet googu bu ñuy xeex paañ kurtu lañu lay may loolu mooy c'est la 3e guerre mondiale dans la maison alaaji suluxu vous êtes mari et femme comme que dem ngeen bàyyi kuuru bay faal ak ay paañ kurtu di ci bokk je m'en vais mais xaali da ngay dem yaa may def nii tey da nga fàtte on a fait les 2 guerres ensemble mais man tamit maa ngi bëgg a ñàkk fayda ah kër gi benn gañe moo fi nekk te maa koy takk mais xaaral ma dugg xool ndumbe sañu maa dóor kurwaay oui sama nday kuuru rof xaali attends-moi ne t'en vas pas toi aussi tey sa kër laay fanaan la nuit je vais la passer chez toi